moo tax tomb yu ni mel di xew-xew yi nga xam ne day xew rawati tam xarit yuñ ci gis yoo xam ne jullit yi war nañ cee ubbi seen gët xoolaat ko waaye war nañ cee ubbi seenum xelit càmbar ko bu baax a baax a baax ba xam ne tam xarit gu ci jàll bu del si waatee fekk fi nit ki lu bari raw na ko ci dundam te du sa jot bokk na ca lu siiw lu ñuy wax taajaboon lu gëstu xóot-xóot munta weesu taajabuun loolu fi mu ne ci alquran afa min hada alxadithi taajabuuna wa tadxakuuna wala tabkuuna wa antum saamidun fasjudu lillahi wa abudu loolu daa am lu ko jiitu ci ay wax waaraate wu yéeme moo ko jiitu loolu nit ñi amuñ ci soxla waaye su ñemoon rek ci baat bi taajaboon faw ñu laaj ko wolof yi ko doon wax luñ ci jublu ñaw waaye su fekkee boobu lañ ko niroo leen moom bokkut ak moom lu muy wax ndax kuy taajaboon nu muy def mooy jëf ju ñaaw rek mooy góor sol mbubum jigéen sol mbubum góor ñu àndandoo ñoom ñaar def groupe nga xam ne doo leen xàmmee boo leen séenee bu ñuy ñëw donte góor gu ñëw wala jigéen gu ñëw mënees na koo xàmmee waaye bu ñu la gënee jege ba nga defee ne kee mooy góor kee mooy jigéen ji dana jafee xàmmee ndax dañuy diw ci seen kanam yi ñii diwoo ab dóom bi poudre amee léegi ñu diwoo poudre am ci ñu takk ay béjjën te béjjën moo ne loolu ku ko def tooñ nga borom béjjën yi ndax borom béjjën yi duñ mës a dem mukk ba yàgg ñu wekk seen béjjën yi di bëgg a niroog doomu aadama dañu ko yor ba ñuy fàpp kon loolu ab tooñ mënu ko weesu ñoom fu ñu amoon fu ñuy kalaame ji war nañoo dem kalaame ji ndax sañ nañoo laaj foo jëlee béjjën bi yor ko ana borom béjjën bi waaye dañ cay boole di wax lu kenn xamut lu mu doon am na ko ñuy wax Abdul Jabbar Njaay moo ne Abdul Jabbar aw tagg la ci doomu aadama al Jabbar mooy suñu borom subhanahu wa taala waaye ñu ne Abdul Jàmbaar Njaay ku sant Njaay war naa tiit bu ko déggee di fecc waaye